macha allah kii mais xaaral les femmes d'abord kii noonu noo koy nuyu naa. maa ngi lay fay jaar yaa ngi jaam. macha allah la mu amul nuyu naa. nuyu nga ma maa ngi lay fay laa bëgg maa ngi lay fay bu baax a baax barke alxuraan dara xewul nañ dem barke al fay naa la yow sama waay nga. léegi fay nuyoo la ma si jàllee xol bu sedd rek bëri jàmm xol bu sedd da nga may bëggal carrément ba waxal ak Nogay barke yàlla da nga may bëggal. ak ki mel ne Nogay bu boo ñëwoon fii influenceur ñu wax xewle mais yow li nga actrice moom nga bëgg a wax waaye te nga gaaw a gedd na loolooy sa problème nit day wax yow nga jël sa kanam gi sànni ko fee ngay bàyyi yooyu xam nga ñun bu ñuy yeggali say wax c'est juste que dañoo bëgg mu gaaw te xam naa ne yow da nga yàqam ci du dëgg ah actrice. da ngay bàyyi ma yeggali yow actrice nga wala influenceur. lépp laa lépp luy may xaalis. ok macha allah léegi kon tey en tant que influenceur tey loolu ñu mën a wax tey si bi bis bi tey. nu ma la wax ci bis bi waaw dañoo kontaan de parce que ñun ñëpp suñu mbokk yi bu ñu dajee fii sottalante xam-xam foog naan képp kuy influenceur wala influenceur war nga fay mën a ñëw jëlee fi xam-xam parce que ñun ñoo ko opté loolu moo ñu fi indi woon et ça fait du bien ñun ñëpp sekk nañ jàmm ak salaam koo ci gis day mel ne bi nga ko xamee yàgg na alors que ñun ñëpp ñoo bokk plateforme bi ba oui. mais ma dégg yéen influenceurs yéen jubóowu leen si leen biir. moo ak ñoo jubóo gisoo lii boo xoolee rek xam dañoo jubóo dañoo bokk nday bokk baay. mais dama dégg seen bi dafa am ay clan. non amul clan de ñun ñëpp lañ tijjil porte te ñëpp ñu tijjil porte waaw. mais man wàllum xaalis bi moo ma intéressé. ak kii noonu da ngay bàyyi ma egg li naa la ruus naa leen. dëgg la waaw. wàllum xaalis bi yéen influenceurs yi ñu yéen wan noonu amee xaalis ba tax ki nekk si bureau bi sax yéen ñi def benn vidéo 30 secondes yéen a koy ëppale salaire yow es mooy sa problème te bu ma jàppul ci es bi maanaam nit ki day teg ataaya ba 3e jàll te es bi du yegg bàyyi ma lay yeggalil es yi jëlal yeneen yi rek. non doo ma seex sax de. baal ma day xuloo. boo dee xuloo. sa yoon newu ci sama yoon newu ci waaw. ak kii tot. nee naa la problème islam. déedéet demuñ doon dàq de dañuy continuer pareeguñu. ñun dañ la bëgg barki yonent bi parce que da nga am temps barki alxuraan dañ la bëgg. mais c'est normal li yàlla suñu borom moo ñu sant pour ñun doomu aadama muy am patience moo tax ma am temps. école ñaata nga doon jël dàq ñu la woon yow mais mosoo resté leçon ba mu yegg leçon moom doo ko resté ba mu yegg loolu xam naa ko. abu fii ay wàllum leçon indiwuñu fi. waaw léegi notre corps comprend combien de parties. non en fait yéen man damay liggéey mais gis naa ne yéen da ngeen may ruube ay kii ay lii. maam Diarra yàlla nga am jàmm balaa heure bi déwén yàlla nga am jëkkër barki yonent bi Diarra ni ngay bëggalee xolu Sénégalais barki Serigne Touba Mbacke jàmm rek ngay am dafa mel ne si ngom bi moo lay tere yegg ci yu bëri da nga koy jéem a yàbbi. yaa ngi yëy de. liyal yëy coupel ba léegi coupé coupel ak liyal coupel ak coupel